ngi lay nuyu na nga tudd yow na nga tudd ñu ngi lay fay. na nga tudd Ahmad Diop. Ahmad Diop ñëw nañ la fekk ci réew du Mame Fawade Wele bi lan nga nuy waxal biir bu tedd bi ñu ngi nii ci réew du maam Alpha Mayoro Wele. maam Alpha Mayoro ak Mame Fawade waaw fii mooy maam Alpha Mayoro Wele. aha ak Cheikh Alhaji Mouhamed El Hafiz Wele. doom la wala lanam la sëtëm la waaw mu nekk premier xalifaam. wutu ko ci kër maamam gi. waaw maam Alpha. mooy nijaayu maam Sidi El Hadji Malick. bokk ak maam Fawade Ndeye ak Baye. maam Alpha. kon tabaarakallaahu mbokk ci li ci mbokk taalibe yi ni ñu ko waxee rek yéen a ngi jàkkaarloo ko réew bi xeer wi nga xam ne ci la Mame Fawade doon nekk itam xeer bi mi ngi fi macha allah itam gis ngeen réew yi lépp itam Mbadiar TV ak waaw dama ko ormal journaliste du jël lépp kon tabaarakallaahu mooy dëkku diine di dëkku lislaam bi xam naa xeer mi ngi noonu xam naa ne sëriñ bi bëgg na nu wane ko kon mi ngi nii rek gis ngeen xeer bi muy xeer bu am solo bu ñuy barkeeloo waaw xaar après maa ngi ñëw si yow